أعوذ بالله. بسم الله. إن ولي الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk mi yow miy déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci sangub sang yi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi tomb bi ñuy waxtaane tey mooy salaatul jumua, jullik ajjuma. dañoo gis ne ñu bari dañu koy sàggane di ko doyadal defuñu ci yitte. topp sa bakkan nag mën na koo waral, waaye ñàkk xam tamit mën na koo waral. mbokk yi nañu xam ne julli mooy keno li yanu diine ji, maanaam julli juróom yi. ku koy def yëkkati nga sa diine, ku ko du def daaneel nga sa diine. alsalaatu imaadu ddin, man aqaamaha faqad aqaama ddin wa man hadamaha faqad hadama ddin. sharia dafa wax ni képp koo xam ne baaliix nga, maanaam majeur nga, maanaam doonatu xale, boole ci ànd ak sam xel, amul lenn ngant lum lay nangul ci ñàkk ko def. maanaam bàyyi julli, bañ a julli. waaye jigéen ji nga xam ne dafa gis mbërëk muy règle ak ki gis meret muy dereti wasin, sharia nangul na leen seen ngant loolu. bu ñu tollee ci jamono boobu duñu julli fi yegg situñu, te bu ñu setee tamit duñu ko fay. loolu moom sharia nangul na leen ko. waaye bu dul loolu, boo tawatoon ba mënoo yëngal ab cër sax du tax mu wàcc la. loolu rekk wane na fi yàlla teg julli. sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yowmal qiyaama jaam bi ay julleem lañuy njëkk a xool ci mboolem jëfam yi. mu ne bu fekkee baax nañ mu dal di békk, dal di texe moom borom julli yooyu. bu fekkee nag baaxuñu mu dal di sooy, dal di perte. nga dégg ci ne waxuma la ñàkk ko def, waaye danga ko war a defee ni la ko sharia sante. jullit ajjuma nag bokk yi moom it day farata, kon dafa war. subhanahu wa taala moo wax ci alquranul karim ne yaa ayuha alladina amanu ida nudiya lilsolati min yowmi aljumua fascaw ila dikri allah wa daru lbayca dalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. danoo sant moom yàlla tabaraka wa taala ne bu ñu noddee ngir woote ci jullik ajjuma gi, na ngeen gaaw dem ci jàkka ja julli ji te bàyyi njaay mi ak njënd mi, ndax loolu moo gën ci yéen. in kuntum taalamuuna anna maa inda allahi xayrun wa abqa. bu fekkoon xam ngeen ne nag ne la ca sun borom subhanahu wa taala maanaam lii la sun borom di fayee ci loolu moo gën fopp te mooy lay sax, kon da ngeen def li leen sant. kon noddukat bi bu noddee rek ngir yëgle ne waxtu wi jot na, ndigal la du bàyyi ko ci yàlla jëm ci jullit bi julli ajjuma war ci mu dal di bàyyi lépp lu mu jàppoon, jóg jawali jàkka ja wuy ji woote bi yàlla li. bu ñee jullit bi julli ajjuma war nag dañoo bëgg a wax ne am na ñoo xam ne wàcc na leen. dinañu ko leeral ci kanam insha allahu taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullig ajjuma da ko yittee leen lool, mu fonkoon ko lool, ba sax da daan mer lool ci ñi nga xam ne dañ daan toog seeni kër duñ julli ji. mer mim ci daan mer nag àgg na ci, nee na liy nekk ci xelam mooy sant kenn mu jiite nit ñi tam demal boppam ca kër yi ñi daawut julli si ajjuma taal ko ci seen kaw. defu ko nag, waaye day wone meram ci ñàkk julli ji ajjuma ak bëgg gum bëgg julli ji di ko def moom julli ji ajjuma. mbokk yi julli ajjuma ndigalal yàlla li mu doon wone na ne lu war la. li ci ngeen ngi bindee sallallahu alayhi wa sallam wax tamit muy li ñu nettali léegi, wone na danger bi nekk ci ñàkk ko def. mbokk yi kiñ doon wax nag ne julli ji ajjuma war na ko mooy góor goo xam ne baaliix na te ànd akum xelam, maanaam majeur
doonatul xale ba noppi ànd ko xelam. kon ñu dégg ci ne wàcc na jigéen donte bu ko defee julleem ga wér na. waaye doy na ko moom jigéen ji mu julli tisbaar këram. asgor tamit war na ko mu julli ji ajjuma, kon warut ab jaam donte bu ko defee tamit julli ga wér na. waaye ab jaam ca nañu ko xame woon yaakaar naa ne amatut. ki nga xam ne amul lenn ngant lu sharia nangu kooku tamit war na ko. ñi mu nangul seen ngant nag ñooy ki nga xam ne mënut a dox dem jàkka ja te amul war waaye amul ku ko fa yóbbu. bu fekkee nag mën naa dem donte day fay ku ko fa yóbbu julli ji war na ko. gumba gi nga xam ne mënut a yóbbu boppam ca jàkka ja te amul ku ko wommat yóbbu ko fa kooku julli ji wàcc na ko. waaye bu fekkee nag mën na fa yóbbu boppam wala mu am ku ko fa yóbbu julli ji ajjuma da koy war. mag mi nga xam ne jeex na tàkk tële na ngir màggat mënatut a dem fenn kooka julli ji ajjuma wàcc na ko. bu tàngee tàngoor wu tar maanaam jamono ji wala mu sedd seddaay bu metti ba nga xam ne bu génnee ma ngaa loru julli ji wàcc na la. ki nga xam ne barab ba mu dëkk am na jàkka yu ñu jullee ajjuma kooka julli ji war na ko. bu fa ñuy jullee ajjuma sore wut ak fa mu dëkk lu ëpp 5 kilomètres 500 kon julli ji war na ko. distance bi ñuy wax ci sharia muy 3 amyaalin wa thuluth maanaam 3 miles ak ñetteelu xaaj mooy war a tolloog 5 kilomètres 400 yu topp tuuti. kon doonte fa nga dëkk ak jàkka ja dafa soree ci 5 kilomètres yu topp sax danga war a julli ji. ki nga xam ne ragal na ne bu génnee di julli ji mën naa ñàkk alalam te bu ko waccee gannaaw mën naa sànku, wala ki nga xam ne bu génnee di julli ji mën nañ ko agressé wala ñu rey ko, wala ki nga xam ne bu génnoon di julli ji buur mën na koo jàpp wala mu toroxal ko ndax xëy na fa mu nekk buura ko fa tëj wala mu tëyeelu ko fa. ñooñu ñëpp julli ji ajjuma wàcc na leen. ku nekk ci tukki ak ku tawat ni ki noonu wàcc na leen. ñi mu wàcc ñëpp nag taxul julli tisbaar wàcc leen. julli tisbaar moom dañ koy def ni ñu ko baaxoo defee muy ñeenti rakka. xam naa dinañu ñëwaat ci tomb boobu muy salaatul jumaa. yow mi doon déglu waxtaan wi bul fàttee julli ci ngeen ngi mu def sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شمس الشموس رأس الروح